بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رجفت سرين سالم رجفت سرين سالم سرين بيت جريف مالك سيارة وات مبك جدتي mbokk talibé yi ak ni siar ñëpp di ñaan ci réew mi jàmm ak tawfékh mu mel ni xaw nanoo gëj dugal ay vidéo waaye du dara danoo xawoon a jàpp rek si liggéey bi moo sabab ñu ko yoon a dugal vidéo daanaka dañ ci topp sax ñu bari di ci topp sa vidéo yi gën nga koo dugal sa vidéo yi gën nga koo dugal ndeysaan ci mel ni sëñ Malick Sall moom saa su ne dama ciy soññ di ma ko laaj ndax moom moo ci gën a ràññee ko moo waral ma tudd ko maa ngi koy siaare moom it di ko binge bu baax a baax a baax di ñaan sëriñ bi yokki tawfékham yokki xéwalam yokk xam-xamam barke alquran maa ngi bëggee ñëpp nag di ñaan sunu réew mi jàmm ak tawfékh xéewal ko sax faw waaw loolee ñuy woowee tawat jut fi ci barke alquran xam naa ni insha allahu rabbi dinañ ci def vidéo ci lu yàggul dara ngir ñuy dimbali ci doomu aadama yi jox leen digtal leen garab boo xamante ni moom da koy maanaam bokk passé bu utilisé feebar kenn dut lu ko war na sa àdduna kattan yàlla danañ ko dugal danañ ko def vidéo danañ dem ba fa garab gane ñu def ko vidéo incha allahu rabbi tey jii nag seen mbokk taalibe seen xarit seen lépp jëriñ jibi paste borom tawfékh dafa dikkaat ak yéen ci sangatam bu am solo bii nga xamante ni moom lañ leen indi tey jii muy mel ni nekk na loo xamante ni waaw lii lépp sangat bi la ak lii nga xamante ni jëluguma ko waaw lii wax dëgg yàlla moom nekk na sangat boo xamante ni képp koo xamante ni utilisé nga ko suñ borom dina la defal tawfékh dina la yóbbu ci saa yar yóbbu la ci baaxee dina la musal dina la mosal waaw dina la taal ci nu mu gën a gaawee waaw daa bari sangat bi dafa bari moo waral mënuñu koo sax jël par benn waaye moom tawfékh la nit amul aajo nag bu mu mënta faj ci doomu aadama bi sangat bi waaw amul lu mu mënta faj moom day faj lépp bàyyiwut dara lépp lay faj loo lu nit ki xalaat rek waaw sangat bii da koy faj moo xam yow mi nga xam da ngay wut liggéey amoo ko moo xam yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg a tukki bëgg këy amoo ko moo xam yow mi nga xamante ni suñu borom daa dogal ci yow nga tëju munoo am dara xaalis taxaw sa loxo cat dalaa topp wala ñu lay def ay liggéey wala nga ñàkk bayré wala nga bëgg dara mu jafe la sangat bii suñ borom bu dogalee nga utilisé ko waaw tawfékh di nga ko am waaw sangat bii daal ñun duñ ko jox kenn ku ñu wóoluwut képp koo xamante ni buñ la ko joxee nga war ni duñ la ko jox ndax xam nañ li ci ne kuñ ko jox ku ne boo ko sangoowee gis ci ndam képp koo xamante ni jox nañ la sangat bii boo ko sangoowee di nga ci gis ndam di nga ci gis tawfékh xam ndax day taal nit surtoutment nag ñi nga xamante ni dañuy woy wala ñii nit nekk ci nguur gi ñii politique di ko coo dara waaw képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci secteur boo xamante ni yittoo nga mboolo sangat bii bis boo ko amee ba sangu ci 21 jours ci kàttalu yàlla bis bi nga ko tàmbalee sangoo di ngay tàmbalee di gis ndam si sa àdduna gis tawfékh maanaam képp koo xamante ni daal mënoo am dara xaalis mënta taxaw sa loxo bis boo amee sangat bii suñ borom dana dogal sa lépp dana jàppale waaw sa
lepp li nak moy yenn yef yi nak limu jey sun la 313 la waaw bi ci dess nak lolu sunu yef yi bop la jarot ñu diko wax way dal xamna ni kep ko xamanteni am nga ko sun borom da la defal tawfikh li ma yor ni 313 la ay da ni benn foye bu nek def na lim bu tolo 20 mo waral mu nek na momit ci sangat bi lay and mo nek ni waaw momit di lu yeme ci ibiku ci walu xaliss ndax boko sangoy far fos da ngay am xaliss far fos do ñaani kenn far fos kenn ku la gis do la yeureum ku la gis bëgg la ku la gis sopp la do mo adam bi lolu kep mo mo kay jari ndax ab julit amul lu dut ñaan non la demé waaw benen bi ci top mo ngi ni aw mom dal li ci lemb yepp dal amul aaju bu sangat bi mën da def amul aaju bu mën da fay aw te minimi aw rafet na lol amna barke waw kon ma ngi len koy baxé di len wax ni inshallah rabbi tay di ci katal yalla dana sontu wa dana ko liggey bamu sontu def ko aw kep ko xamanteni yitté wonako bo ñëwé fi man di ngi ko am ci katal yalla tay duñ ko jaxel ndax ñun mom dimbali dooma adamay rek moñu taxu juk ba tax nak ma ngi siara wat ñepp di bëgg wat ñepp di sante bu baax Serigne Salif Mbacké di ñaan bu baax rew mi jamm am fi tawfikh am fi kep ko xamanteni dal bëgg nga jamm bëgg tawfikh bëgg bala du la lor bëgg ko luy loré du la lor nga mucc ci accident lepp lo xamanteni suñu borom wacce nako mu bañ la dal ma ngi lay diggal sa boko meuni ngay def gatt tout dere ginar ba xat bu buy lo ci meun nga diko def ta bari loy def di saraxé soukeur ak sabu ak biscuit ka jaxati ko tangal tandarma tadi ko sarake sugar biscuit tangal tandarma tadi ko sarake ndoxit sa sa ndox yi kep ku ko meun sak alhamis ngay genn sa ndox sak njabot ñetti pakatu ndox yu magi ngay diko genn inshallah bis boko defé sun borom dina la mussel ci sop dina la mussel ci bala yi xew dina la mussel ci lu bon lu jigeewul fa yalla du meun ci dara ang ñaan ci rew mi jamm ñaan ci rew mi tawfikh baat alquran jere ngeen jëf baaxé ko ñëpp
Bëgg na nga nekkal
ay cadeau saf len nga dugg len ngay am xewal te bo amé xewal xewal di taxaw sa loxo sangat baay yow way kat bi non jang kat bi non mo xam ngay jang alquran mo xam ngay jang khasida bu ngi meuna do sangat bi mom gaaw na lol di taw nit waaw gaaw na ci lol waaw no ngi ñoo ngi ñaan nak lepp luñ ci wax muy deug te ku ko utiliser bis ñari waaw lol ñu koy ñaan bu baax ñu borom defal nako waaw ta bari motax xajit sax ci ki ta bari lol ñu ne benen soob bu toll nit mo ko amate dama ko ci defaat jaxase len xent ko ba bind yepp day set bi ci xent ko tej ko te di gëna ñëwé moy do xey do xey do ko sango bu genn min ndox nga sango ko